ordre est manifestement illégal, il faut désobéir. C'est fait! Le Sénégal écrit l'histoire! Les Lions de la Teranga rugissent! nga xam ne ku koy ñaan yàlla mën na laa musal ci bët ak làmmeñ. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. aousubillah bismillah inna lillah ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. wa kun amani wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini shimali ya raja yakuni. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, rawatina yéen ñi nga xam ne yéenay safoo ak suivre seen bii di People TV International. ñu leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew. tey ñu ñëw bëgg leen a présenté suñu ganu tey muy Serigne Modou Seck di PDG Kër Niang TV, xam ne mooy seen YouTube boobu nekk fii ci Kër Niang di def liggéey bu am solo ci biir ci dëkk bi ak ci askan wi, macha allah. ñu bëggoon sax moom ab jotaay di ko nuyu bu baax, di koy jox wàccuwaayam, jox ko kàddu gi mu nuyoog mbokki téléspectateurs yi People TV International. kon suñu Modou bismillah. a'uuzu billahi samii aliim mina shaytaani rajiim. bismillahi rahmaani rahiim. alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursaliin sayyidina muhammadil makin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaani ila yawmi diin. jërëjëf Cheikh Mamadou Fadal, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm, di la ziyaare bu baax, di la ndokkeel, di nuyu bu baax mbokk yi nga xam ne ñëpp ñu ngi seetaan ci People TV International di télévision boo xam ne ñëpp xam nañ ko, wax dëgg yàlla def liggéey bu am solo ci réew mi, ci Touba, ci Sénégal, waaye tam ci àdduna bi yëpp, ndax People TV International. ñu ngi nuyu mbokk internet yi ñuy seetaan ñëpp, di la delloo njukkal bu baax Cheikh Mamadou Fadal ci jotaay bi nga xam ne woo nga ñu ci tey. muy mbégte mu yaatu ci ñun, wax dëgg yàlla mbégte rek lañu am ngir teew fii ci plateau bu People TV International, gis ci taxawaay boobu am solo dañu ci am. dëgg la ba mu taxawee yàggul, waaye kër gi ni may doxee bëri na kër yu mu gën a gaawu doxin, ngir lépp rek sa taxawaay ak liggéey bi nga xam ne yaa ngi ko ci amal. di la ci ndokkeel bu baax, di ci ndokkeel ñi nga xam ne ñoom ñoo ay internet am, ay téléspectateurs am, waaye tamit di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu mboolem képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu. waaw suñu Modou ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci nuyoo bu am solo bi. matériel ne macha allah, am na yar ak nag teggin macha allah. di wax ne kon ñu bëgg a seq yow waxtaan bu am solo tey. waxtaan bi nag ñu ngi tënku ci xëy na ay laaj yu fasantikoo. kon ñu ñëw ci première laaj bi, suñu laaj bu njëkk bëggoon a xam jaar-jaaru Serigne Modou Seck ci wàllum ci parcours ñàngam daal. waaw jërëjëf Cheikh Mamadou Fadal. jaar-jaar bi daanaka demeewul noonu, ndax boo xoolee fi ñu njëkk a dem ci daara pour jàngee fa Maodo Mouride lañ koy wax, ñu naan ko Touba Daaru Salaam. ñu gën koo xam ci Maodo Mouride mu nekk ca Saloum ci toolu Serigne Cheikh Saliou, moom moo ko yor di ko bay. mu nekk daara tarbiya ak jàngale, daara joo xam jàngale ak jàngale di daara tarbiya ñu si yaraale. fa lañ njëkk a dem jàng di fa alquran, waaye tamit daañu fa tarbiya pour liggéey. loolee nag du ma mën a jàpp daal di exactement, mais xam naa ci niñ ko mën a jàppee rek, bañ fay dem nekkoon nañ gone bu baax a baax. ñu ko noonu ban demee ne xaw nañ fa am ab diir jàng fa, donte wàccee wuñ fa, mokkale wuñ foofu noonu, waaye tarbiya nañ fa, liggéey nañ fa, jàng nañ fa ci wàllum àdduna, te tey yar nañ ñu fa. wax dëgg yàlla ba ñu fa jógee nag ci la ñu ñëw fii nga xam ne moom moo di Touba. Sëriñ Jibi Ñang nga xam mooy sama nijaay daaraam. fa lañ mujj àggale suñu njàng. jàngee Dakar, daara ji nekk Dakar ba ci kanam ñu ubbi fii daara Touba, ñëw ci daara ji ci Touba. jàngewaat fi. ñu ko noonu ba wàccee fi ba commencé toppaat ci la ñu di yóbbuwaat Ndakaaru ñu dem mottale foofa suñu am njàng. bañ fa pare tamit tàmbale nañ fa jàng fa foofa ca daara ja. ay téere xam-xam yoo xam daanaka bariwul, jàng nañ fa lu tolloog ñaari téere bu ma juumul wala ñett.
ba ci ñu dellusiwaat Touba bi ñu ñëwee Touba nag daanaka ci leen gën a jàng yenn téere yi nga xam ne si ni lu mu ta ñàkk mooy nit ni ñuy fexee ba mën a jëfe diineem waaye ni ñuy fexee ba xam naka la ko lislaam tënkee ak naka la war a doxalee ci diine lislaam téere yooyu la ñuy jàng du njàng moom am solo noonu waaye njàng la moo xam ne seen daanaka fexe nañ daal ba li nga xam ne si ni mooy li mat a xam li nga xam ne mënut a ñàkk daal doom soxna wala ci ab jullit jërëjëf li mënut a ñàkk ci ab jullit foog naa loolu daal lañ jot a ñëw fii Touba àggale ko fii laataa ñuy daal di delluwaat Dakar nag doon gëstuwaat ci yenn téere yu demee ni téere arabe yi doonte sax dese nañ cee kii noonu bu baax macha allah am na solo lool si mel ne jaar nga fi kilifa yëpp yi jaar macha allah mel ne jaaruwaay bu am solo la boo xam ne képp kuy doom julli rek comme ñu généralisé ko bañ ko tënk dëgg la fépp fu ñuy jaar rek fépp fu muy jaarale doomam ngir mu mën a xam diine mën a tegu ci yoon bu baax jaar nga fa macha allah kon di wax ne yàlla na yàlla defal barkeb xam-xam ak maanaam fi nga jaar yëpp daal yàlla bu nekk sa réccu yàlla na nekk sa njëriñ allahumma amiin barkeb Seexul Xadim kon léegi ñu dugg ci suñu beneen laaj mooy Serigne Modou Seck lan moo ko dugal ci métier journaliste la war a wax wala taskatu xibaar wala waaw métier mi daal bëri na dëgg la ñun nag boo xoolee jëmmi métier yi nga xam ne si ni moom mooy di youtubeur du ma ko waxee taskatu xibaar du ma ko wax journaliste parce que loolu dafay laaj ay diplôme wala am njàng wala ak ay règles yoo xam ne si ni ci lay aju te loolu boo ci duggee rek da nga ko war a respecté ndax dafa nekk lu dangereux lu yéeme loo xam ne si ni nit ku ci dugg daf ko war a respecté xool nu mu ci duggee waaye tamit xool naka la ci nekkee man métier youtubeur laa koy tuddee youtubeur mooy nga xam si ne dañuy yor ay chaîne YouTube di ci liggéey di ci jëfandikoo day mel bu ñu doon wax ci wolof mooy saa YouTube dañ koy wax na waaw saa YouTube wala saa YouTube mën nañ ko tuddee noonu man wax dëgg yàlla ndax xaw ma nan lañ koy waxee ci olof dëgg-dëgg mais métier mi wax dëgg yàlla man bu dul dara ay mbiru métier ci wàllum technologie wala sax ci wàllum audiovisuel muy télé rajo yooyu daf ma neex ba ma daan jàng sax dama daan déglu rajo lu bare bari journal daan seetaan télé di bàyyi xel yenn ci journalistes yi nga xam se ñoo nekk fii ci Sénégal maa ngi fàttaliku effectivement dabuma ndaka jëkk danañ gis ngay nga koy fooy daal c'est ça voilà loolu la loolu nga wax Cheikh Mamadou Fadel daan nañ gëstu ma nag laa nga amal émission bi dañuy gën di nekk xale daan nañ ko foowee lu bari ci wàllum métier mi di wàllum tas xibaar wala sax buñ ko waxee wàllum journaliste wala wàllum télé ak rajo ba ñuy nekk ci daara ji bi ñuy nekk gone yooyu yëpp daan nañ ko jëfandikoo waaye man fi mu njëkkee xam ne métier taskatu xibaar defe naa ba may doon di jógee ko Maodo Mouride la doon waxtaan sama benn xarit ñu waxtaan ba ci kanam mu ni ma fee leen fay jaay ay journal ma ne ko la mooy journal mu ni ma loo xam ne ay journal la yoo xam ne si xew ay papier la lépp la xew ci réew mi dañ koy bind waxee ko automatiquement dama posé question sama bopp ni loolu nan la mën a nekkee nit nan lay nekkee fi mu nekk li xew ci réew mi lépp mu man ko xam ba wax ko nit ñi loolu def ma liggéey bu baax a baax ci sama bopp ma ni loolu lu mu war a nekkee parce que nit mënut nekk këram li xew ci réew mi yëpp moo ko xam fekk xaw ma woon booba ay correspondant la wala ay nit ñu bari ñu àndandoo liggéey après ñu daal di écrire journal bi ci loolu laa commencé ci di ci gëstu dugg ci wàllum rajo télévision ba YouTube dab ma nii YouTube dafa nekk loo xam ne si nii juste daf ma may li ma mënta woon a def mu may ma def ko ndax ku mënta woon a jote ci rajo yi ak ci télé yi parce que jàngoo ñoom la ñu jàng ñoom ñu ubbil la ne la nag yemul fenn li ci des mooy kenn ku ne am responsabilité boppam ci ni nga koy jëfandikoo ci laa ne lii de lu baax la loo xamante ne nii li ma doon reefee lépp lii may na ma ko ci laa ci duggee nag di ci yëngu ba fii ñu toll nii ba taxawal ci scène bi di Kër Mame TV. groupe de médias lañ ko mën a wax. waaw maanaam parce que jéggi na lool. waaye ñu ñëw ci Kër Mame TV daal. lan moo inspiré si Mourou ba mu taxawal wala ba mu créé li nga xam ne mooy
jërëjëf Cheikh Ahmadou Fall laaj bi am na solo trop. Kër TV dafa nekk télé boo xam ne man dama bëgg fu ma mën di nekk rek ña fa nekk am seen mbirum bopp moo xam ci dëkk bi la wala ci Sénégal wala fu mu mën di doon man fi ma bokk damay bëgg nii bu àdduna bi dee dox ñu dox ànd ak moom bu nit ñi amee ñu am comme ça bu leen mën a tënk wala ñu mën a am indépendance ci seen bopp. defe naa hasard amul kër gi xalaat bi fii la jógee ci kër gi nii benn jour daanaka waxtu wi la daanaka tamit ci la ñu àññee ba pare ñu ma duggoon ci YouTube bi di seetaan gis ñu def benn scène bu naan Ndindy Actu bi ma ko gisee ma ni waa Ndindy Actu bi am na Daaru Minam am na Rafa am na yeneen scène yëpp am na lan moo tax kër gi ngurtu am bosu boppam ci saa si ci laa xalaat mais man ñu ko tuddee Kër Ñaan TV après ci lañ ko waxtaanee ñun ñu fi toogoo ñun ñëpp finalement ñu bari dese woon nañoo am kii bu baax a baax muy gëm-gëm bi wala sax dese woon nañu yitteel bu baax a baax man ma ne non non garaaw naa ko song rek comme lu baax la te Kër Ñaan da ciy gis boppam te war naa kaa mën a def ma ne xaaral ma dugg ci taxawal ko ci laa ko taxawalee collaboré ci ak sama benn xarit ku naan Cheikh Abdou Mbaye technicien moom it moo waxal ma yu bëree bëri ci wàllum technique ci wàllum montage yenn application yi ñu kii yooyu yëpp mu leeral ma ko ba ci sax yónnee ma ko defal ma ci ay formation accélérée ci laa commencé di monter di liggéey àndoon ci njëkk ci ànd nag ak nga xam ne mooy suñu Mbàkke Fadiama ñu ngi koy rendre hommage bu baax parce que mënut a ñàkk ñu rendre ko hommage ci émission bi wax dëgg yàlla ñu ci njëkk àndal di liggéey ba nga xamante ni ba mujj daal di yàlla def moom mu nekk ci leneen may ma continuer sama yoon après ci laa continuer nag di liggéey ba ci ànd ak ñi nga xamante ni ñu bari maa ngi ci ànd ñun donte léeg-léeg ni ngay ànd ak nit ba ci kanam mu dem seeti leneen yow mu continuer nekk ci voie bi ci laa nekk nii waaye am na ñu bari ñoo xamante ni suñu Mbàkke rek laa ci lim ne am na ñu bari ñoo xam ne ànd naa ci ñoom liggéey wax dëgg yàlla am na ñoo xam tamit jàppale nañ ma may def ay reportage di dem Dakar demeen ay Modou Mbàkke ak sëñ Fallou Njaxase notamment ak ki nga xam si moom moo di Baye Jili ak ñeneen ñoo xam si ni wax dëgg yàlla daana ma jàppale ci liggéey ak rafetal seeni jikko fonk seenu njàng yar seeni wax ngam tuubal man sanani khayra khadim musafa fa innani aqimu ya adana yet Ahmadu Bamba sa doom laaj la bàyyi lu tax jàngaloo ma woon